Caro, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhammad Ndiaye. jërë ngeen jëf daaj yi ñuy ŋawtee ci réew mi si ñu leen fang ginnaaw rapport Cour des comptes bi ci ñoom la l'Observateur xëy ubbil yéenekaay bi directeur de l'administration générale et de l'équipement ñu naan ko daaj mooy lan mooy seen liggéey fan la ñu féete ministre yi mooy l'Observateur xëy di jàngat ci seen gëstu bi ñoom waa l'Observateur am na ku leen ca xamal ne daaj du caagi naka rek lu la sa ministre sant da nga ko war a def bu la bëggee dugal ci tappale wala njuuj njaaj waroo nango bu dee nag yow ak sa njaati gi déggoowuñu ca tappale bu weesoo rapport ñuy wax ne dañu ko caxatee ci xaalisu fonds force Covid-19 gi ministre yi ñu ciy tudd ak leen ci tuumaal nañu waate xam ne ci tëb lañu jëm ñoom ñëpp ci siège éjectable ca lañu toog journal Direct News moom xëy toog buntu Cour des comptes fangamu fa ba dañu xamal ne rapport bi waa Cour des comptes def bari na ay njuuj njaaj yu ñu ciy wax waaye bari na ay laaj yu lënt xelu ñu bari ci doxalinu Cour des comptes bi ci njëkk moo di ndax auditeurs yu Cour des comptes yi tàggat nañu leen ni mu ware ba ñu mën a def seenub liggéey na mu ware ndax bu ñu demee ba Cour des comptes di jaawale gestionnaire ak ACP fàtte ne gestionnaire ak administrateur de crédit ministre yi ñoo leen di tabb wute lool ak li waa Cour des comptes wax ci seen rapport ba mbir ngi meneen mu jaaxal Direct News moo di lu tax waa Cour des comptes bàyyi fi rapportu 2018 bi génne wuñu ko bàyyi fi rapportu 2019 bi génne wuñu ko tëb yooyee yépp dem ci génne ji rapportu 2020-2021 gi yéenekaay bi nañu ñaare bari na ay kilifa yu ñu tudd ci ay rapport bu ñu demee ca yoon ca bàyyi leen ci la ñu mujj muy wane ne fa ñu sukkandiku ba tuumaal leen du fu dëgër yéenekaay bi jukki ci kaawu Idrissa Seck kaabu Baaratal ak kaabu Aïda Ndiongo li ci mitti nag moo di ku ñu tuumaal ci rapport laata muy leer ci kanamu yoon booba fekk na sa der ak sa deri mbokk yàqu ci réew mi journal bi di laaj ndax amul ñuy jëfandikoo corps de contrôle bu amee solo ne Cour des comptes di ci xeex ay adversaire politique bëgg leen a sànk bëgg leen a yàqal le mandat nañu ci ministère développement industriel petite ak moyenne industrie li ñu jàpp mooy seen ministre ba Moustapha Diop moo neexul contrôleur yi moo tax ba lu ñëw ñu laaxaale ko ca singili ko di def acharnement ci kaw firnde li nee nañu moo di ca seen rapport ba bañ na ko ba bu ñuy bind sax duñu ko bindal ministre ca Moustapha Diop ja rekk la ñu yem mu de loolu nee nañu tàmbaliwul tey ne 2015 ba léegi noonee la ñu dëkkee ak moom ñu ne amul benn détournement wala benn surfacturation bu fa Cour des comptes gis journal Libération gis ne ci xaalis bi ñu doon dajale ci jamonoy mbas bi mu di contribution volontaire ba vérificateurs yi gis nañu ci 2,877 millions yoo xam ne nee nañu demul ci compte bi ñu ubbi woon spécialement ngir fonds force Covid-19 waa Trésor nag leeral nañu li ko waral waaye la ñu wax journal bi nee nañu yeeyul ndawi Cour des comptes yi coow li mu di rapportu Cour des comptes bi source mi ngi ñuy wax ne ministre de la justice jote na ca depuis weeru août Ismaïla Madior Fall mi ngi ak listub nit ñi waa Cour des comptes di sàkku ci ñoom ñu topp leen ci wàllu yoon te président bu Cour des comptes yamu rekk ci saisir garde des sceaux ngir ñu ubbi information judiciaire ci ñenn ñi dacaatig bind ab lettre ministre des finances ngir yëgal ko Sud du Quotidien nañu bari nañu gis ci coow li ne bu ñu jël répp rek si picotage yi ministre yi ci seen jëmi bopp ak trésor kenn demul ñu des ci cour de contrôle yi ci réew mi ba tey ak Le Quotidien mi ñu wax ne njiital OFNAC lu bees di Serigne Bassirou Gueye juróom-ñaar fukki dossier ak ñett yu mu war a lijjanti moom la ñu koy teeroo ci OFNAC Seynabou Ndiaye Jaxate ma jiitoon OFNAC Soleil national mi nga ñuy wax ne xam na ne ci 2022 gi jébbal nañu kilifa yi gàll wàllu justice juróom-ñaar fukki ordre d'ouverture d'enquête ak ñett ñaareelu yoonu kaso ci Pape Alé Niang Les Échos nañu dindi nañu ko ci contrôle judiciaire ga mu ne woon ba mandat dépôt waat ko yóbbu kaso li ko jural procureur bi mi ngi koy leeral ci yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal it ne Pape Alé Niang dafay dellu ca grève de faim ba mu ne woon ndax di ñaawlu jàpp gi ñu ko jàpp moom mi ñu jàppaat di Pape Alé Niang ni ñu ci yéenekaay bi bu ñu mënee nañu ma gasal bàmmeel ci sama biir cellule suul ma fa. Touba Darou Salam Caro, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. jërëjëf Mamadou. cheetetetet mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.